serigne mabum keur lay ciow fils du khalif général de l'ayen à malika inshallah donc tay ñu ngi fi ngeedjaga nek ci préparatif lendemain tam xarit ngeedjaga donc est ce que mën nga ñu wax touti ci organisation bi fi dañuy sant yalla di julli ci sayyidina al-imam mahdi di ñaan yalla nin ko tambale ci bismillahir rahmanir rahim yalla na jexal ak non alhamdulillah rabbil alamin waaw yeen ak ñu fekk nak ci waccay depuis 10 jours ñun nek ci di wara xaar suba inshallah ci bis ba ñu ag ci waye ni ngeen ñu fekke ni ci sur le terrain ñu nek ci li fi wara yem yep ci materiel yem na defa naani so xolé tay tante bu mag bi ngeen gis juroom fukki bass la mom lañ fi def pour rek jaam yalla fi yi fi ñew ñu bañ ñu tok ci naaj tugu tek leen ci kër parce que jamono nawel la nek xam nañ ni tangana waye lepp tamit leneen lu ngeen fi gisaat ak nu mu taaro ak nu mu melni da ne xam ni lolu aussi Etape mo ci japp boole nak li nga xamni mo administration Senegal le sous préfet préfet gouverneur ak monsieur de l'intérieur tay ba mbir mi tollu fi kep ko fi wara jaar ci li nga xamni dal lal na ci administration Senegal ci walu état kenn ku nek li la ci war ci sa loxo dugal nga ko fi motax ngeen fekkene tay ni ñu toge ni ak ni ñu nek ni di xaar suba jot inshallah yalla di ñaan yalla yalla yobbu ñu ci jamm inshallah señ bi tay ñu bëggoon no xam tout historique ngeedjaga waaw ngeedjaga mom 1887 le sayyidina al-imam al-mahdi ñewoon gadda yoon joge yof top ciox ciohan bi baye sunu borom dugal ko fi mu ko dugal waye nak jamana jojo ay filawo nek fu won ab alla bo xamni yenen garab ño fi nekkon tay fa lañuy wax ci kaw ngeedjiga tundu bobu ngeen gis ben garab guy sax ci tefesu dex mom mo tuddu ngeedjiga mo fa nekkon sax fa ba sayyidina al-imam al-mahdi di dox ba dox ba jeex munatuko mu ram ba exti ci xunti momo mu dugg fa parce que garab gogou dafa amone pax ci souf mo tuddu khunti fa la sayyidina al-imam mahdi duggon ak ñama andalon ba yalla def dal mu sax fi ñetti fan yoy nak 1952 koko feñal ni bërb bi fi la won moy tay serigne ablaye ciow mi nga xamni mom la fi yalla bayyi won mu nek khalifatul muslimin khalifa sayyidina al-imam mahdi mom moko feñalon and ko ak magi malika ba yalla def dal bim ko feñale ci ay jamono ye jekkon ñu ko dal def ñaareru bisu tebeski lan ko dal def mais comme ko dafa xat mu ñu andiko nak tourniko andiko ci landeme tam xarit nonu la bis bi deme ak la ci aju ci histoire lepp xam nañ ni do fi xat waye l'essentiel bi rek moy sayyidina al-imam dafa gadda yon yonent fu mu wote kon fu nek rek bu ko mbok ya xatalé wala ñi nga xatal ko askan wa xatal ko suñu borom digal nako mu gaday lo tax sayyidina al-imam mahdi aussi gadayon jël bi mi gaday nak defu rek yof direct top tefes gi ñofi dafa jaar padwa jaar yara jaar yembal bun yeggi tox toxan bi ba exi fi kon defu ko direct fam fofu la jaaron ba exi ci place bi tay nga xamni tay yalla melal na ni place bi ñuy ñaan yalla yal nañu yalla tax ci seen barké di len wax ni dal bis la ba nga xamanteni ñun wa keur sayyidina al-imam ñu fonk nan ko te bëgg nan ko te ñu koy wajal waye nak bërebu secret la amna ay histoire yu fi nekk ci mom sayyidina al-imam ak yenen serigne ci bëreb bi waye nak li am solo pour place secret la kuy ñaan yalla dem ñew fi mo ci gaaw dina ñu wax ni dal kuy tukki ñewal ziar uccu soufsi dem fa ngay dem di nga fa nga joge fa nga demone di nga fa joge wat ak jamm ñibisi wat ci jamm bari na tay ñukoy def di jël ci soufsi diko aw ci seeni téré surtout ñi nga xamni yalla def na ñu nitu missionnaire di dama ka ñew ñoñu xam na lan moy bërepp bi ci wa keur sayyidina al-imam mahdi yo waaw xana di len gërem di len sante di len invité rek ci bis bi xamni ñun ñoo bokk malika malika mom lu laal kenn rek laal na ñepp vraiment que tay bis bi su ngeen xolé waccay bi ci bir malika sax la gëna upp doole actuellement ni chrétien ba mu ngi koy wacc julit ba mu ngi koy wacc ku gëm seigne touba mu ngi koy wacc ku yaakar mam aladji male yaangi wajjal bis bi rek nax ni malika bindewo ci walu dekk ni mu wu rafet kon li bisu malika la seen yef la ñom ñoko mom parce que ñom la ko yalla jaglel ngeddi gi nek ci seen bir nek ci seen bir yi wanak
place bi nga xamné yalla moko tanal bopam sayidina al-imam mahdi ñoo fi dugg fi ñukay bok ak dekk bi deep dikoy bok ak senegal gi yep di ñaan yalla rek wona agge ci bis bi luñ fa ñaan yalla suñu borom nanguko di len ñaanal yalla tam yeen itam yeen yi nga xamné yeen fi ñew ah li ngeen di def yalla dem ba mu jur atelé ci yeen ci barke sayidina al-imam yalla ubbi seen buntu wërseuk sutural len sam len ar len ar seen njabot lool rek len ci wax ngeen bal nax jerejeuf jerejeuf a'udhu billahi al-'aliyyil 'azim minash shaitaanir rajeem bismillahir rahmaanir rahiim wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim ginna biñu muslo ci shaytané julli ci yantabi sallallahu alayhi wa sallam du nuyu di ziyara suñu khalifa muy muhammadul mukhtar ibn sayidina mondon ibn sayidina imam allah al-mahdi al-muntaza kazalika du nuyu bepp khulafa bu nek ci rewmi di len ñaanal yan yi nga xamanteni mom la suñu borom tekki seen kaw yalla nako suñu borom bi woyofal man nak man may oustaz biran jay nek membre comité scientifique bu communauté ahlulay rawatina fi ci malika ñu nek ci waccayu ngejjiga bi waaw est ce que mën nga ñu wax touti ci walu commission scientifique bi nga géré waaw commission scientifique bi li nga xamanteni moy yitté moy kané chaque année ngejjiga dañ koy outal ben thème central bo xamanteni ni ci lañuy waxtané waaye yalla dafa dogal nak ren mu dajé ak mu nek première édition bo xamanteni ginnaw gennuk aduna Cheikh Abdoullah Thiawlay ñu ni nak kon day nek lo xamanteni day nek hommage bu ñuy rendre Cheikh Abdoullah kon thème bi mën nañ ni liñ koy denk moy dañ koy dañuy rendre hommage Cheikh Abdoullah Thiawlay ñu ni Cheikh Abdoullah nan lañ koy rendre hommage est ce que moy di wax kan moy wayjuram wala kan moy mamam ndax té lolu danaka amna solo waye amna lu ko upp solo ñu ni li ci upp solo moy dañu wara xamni Cheikh Abdoullah dafa nekkon école dundab gep ci ay acte yum posé won la yo xamanteni pour humanité man cey jangale man cey jariño ci lolu lañu teunk dal ni nak kon Cheikh Abdoullah buñ koy rendre hommage lan lañ ci wara def moy fexé ba nit ñi xam kan moy Cheikh Abdoullah ci ay jëfëm ci ay jangale ñu mané nak mën nañu tekk dund Cheikh Abdoullah ci Cheikh Abdoullah ku fonkon xam xam la mais naka la fonké xam xam Cheikh Abdoullah dafa jëlone xam xam limité wu ko won ndax té képp xam na ni Cheikh Abdoullah képp ku bind ci mag ñi ci réew mi sey bind sey xassida mokal nako da ka daan wax ci tante ba ñepp yaakaani sax ci kër gogu la bok moy kon dañ ko mëna joxe exemple ci li nga xamanteni ni moy yambu ndax yambu day dem ci garab guné mu jël fa genn ci lem jo xamanteni ci lay jariñ li nga xamanteni moy doom adamay Cheikh Abdoullah non la meloon da daan tibbe ci kër yépp bu togué wax lo xamanteni ni jey jariñ aduna bi tibbu bi mu daan tibbu fofu daf ko amatoon leneen lu mu ko joxone ñukoy wax al infitahu wa khubul al akhar muy ouverture et l'acceptation de l'autre nga xamanteni tay l'acceptation de l'autre motax bo demé batay ci école yi dañ ko ubbi thème wala livre wala matière bo xamné dañ koy jàngalé moy lan vivre ensemble naka lañuy dundé ñun ñëpp ci bénn société bo xamanteni ak suñuy diversité ku nekk dina ci mëna jarina Cheikh Abdoullah ci loolu moy li nga xamanteni ni mom la dundé la woon li nga xamanteni moy njabotam ba nga xamanteni bo ñëwé ci kërëm di nga fi gis soxna jaara di nga fi gis Abdul Ahad di nga fi gis Seigne Mansour di nga fi gis keneen ak keneen ak keneen kon mom ki nga xamanteni moy Cheikh Abdoullah lim ñu doon jàngal moy nit ki mën ngeen am différence mais différence bobu ngeen di am du téré nak ngeen mëna dund ci jamm man ku nekk mëna jariñ moromam ci li nga xamanteni ni moy société bi kon mom Cheikh Abdoullah daf ñoo jàngal lan moy nité nan lañu jàngalé nité moy ñu nangulanté ku nekk nangul sa morom ba ñu xamni al ikhtilaf sunnatul hayat manam diversité non la yalla bindé aduna ñun ñëpp mënu ñu bokk gëm gëm mënu ñu bokk gis gis mënu ñu bokk fuñu jëm mais Cheikh Abdoullah yëmul won fofu rek Cheikh Abdoullah dafa amon li ñi wax diplomatie ndax bo daan tok ci tante Cheikh Abdoullah do ko deg mu wax wax jo xamanteni dina am ku muy vexé ak fo manti bokk ba ci ouverture bobu ak diplomatie bobu la yalla dogalé mom Cheikh Abdoullah dafa amon relation ak kër diiné mais yamu ci won ñi nga xamanteni sax moy église bi dafa amon ak ñom ay relation yu rafet ñepp ñi ngi fatelako bi fi pape Jean Paul II di ñew moy ben kilifa diine bi nga xamanteni moy demone aéroport accueillir bi nga xamanteni moy pape Jean Paul II ci jamono joju bi mu jugge di dem ñu bari newon nañ wa Cheikh Abdoullah nakale demé di accueillir ki nga xamanteni moy pape Jean Paul II waye bobu limu ñu bëgg jangal moy yantabi sallallahu alayhi wasallam ci medine dafa dekkone nekkone fa ak ay juif ñu nekkone ci ben société bo xamanteni ku nekk la fa amon ci walu te ku nekk di doxal li nga doxal mu ni kon nak buñu amé gan ak tariixa bu mëna bok wala diine ju mëna bok dañ koy accueillir ñew
gadalako ba bi lolou jalle nak le keur diine yek serigne seek ñu bari ñew nak daldi and nak def ben conférence bu mak fele nga xamanteni moy méridien kon cheikh abdullah dundam daf ko def ci li nga xamanteni ni moy dimbali moy li nga xamanteni ak humanité benen bu moy cheikh abdullah dafa yewé doon mais yewé nak ci yi gëna jafé nit di ci yewé moy ci alalam moy ci xam xamam moy ci tanwam ak ci darajaam parce que comme ni ma koy waxe sank xam nga yewen ci sa daraja moy néna sank ci cheikh abdullah diolou ñukoy présenter kuy sa wayjur nga ni sayyidina aïssa kuy wayjuram nga ni sayyidina imam allah alayhi wassalam nga am daraja bobu waye mëna tok di wax ci baxu keneen ba lék lék sax ñu japp ni yow da nga bokku ci mouride wala ci tidiane wala ci nangam mais li ngay wax ci ñom moy mbax gi nga am daraja bi nga am mom nga yéene ñep benen bi moy tawam cheikh abdullah dawul tang xamlu du dejj du ngenté té nak bokko yëgele mo fay jitu benen bi moy cheikh abdullah li nga xamantene moy alal daf ko daan joxe ba nit ñi dañuy tiit lepp lu mu am daf ko daan joxe mais nak gis nga ni mu daan mané joxe alal non la doylo won ba paré fegu parce que ñaar yoy nak moy li yaq aduna bi bo parce que bo xolé société bi ñuy dund tay da ngay gis ni nit ki day mbubbo wo diiné pour nax nit ñi ki mbubbo wo politique wala aduna ngir lek xaalisu nit ñi cheikh abdullah nak yalla daf ko dimbali won ci ñaar yoy daraja soxla wu ci daral ak daraja bi ko yalla mayon dafa wacce won bopam ba nga xamanteni daf fi nek ndo won ak ay wayjuram ak ay magam mais ñom dañ daan wax naan cheikh abdullah mom la seen mam tudon bu ñewé dañ koy jital waye kum ci gis dina la jox cër moy nangu kiliktef donte ak daraja bi ko yalla may ba paré boole ci nak yaatu deun ba nga xamanteni ni tay xalé bu ndaw man na tok ak mom ci jotaay suba ba ngor kon cheikh abdullah liñ mëna wax ci mom bari na mais nak fiñuy teje moy li nga xamanteni tay aduna dañ koy fowé moy cheikh abdullah ku fonkon rendez-vous la rawati na ñun ci sénégal ba nga xamanteni bo joxe rendez-vous lan koy wax rendez-vous sénégalais cheikh abdullah bu né le 8h dina fa ñew 8h moy dina fa fekk mu tok ñew na ay jang fekk nit ñi gennaguñu mo fa jitu ñi nga xamanteni ñuy moy daayira yi kazalika da daan fanan ay jang bu xeye suba dem li nga xamanteni moy groupement central wala mu xey dem tuddu kon cheikh abdullah dundeb gep barina ay njariñ yo xamanteni man nañ ko ci waxtane amana plateau bi dina xat pour ñu wax kan moy cheikh abdullah waye liñ ci mëna jàngé moy cheikh abdullah dundam yépp joxnako l'islam bi dundam yépp joxnako humanité ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla na yok ay léram te taas ñu ci barpem wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.